صلاة وسلاما لا يرى مثل الأعمال ما لا يرى. ñu ngi ciy dalal soxna Fatou Kiné Diagne waaw soxna Fatou Kiné Diagne ku ne xam na ne xasida Sëñ Tuubaa yi ci lay durus fonk ko lool waaw tey nag moom ñu nekkoon ci plateau bi ma koy laaj soxna Fatou Kiné nu mu gisee journée xasida bi tey ak lan la ciy yëg. Aïssa salaamaaleykum wa rahmatulah sama mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen wormaal di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di tuub bu baax di jégalu rek tey moom dañuy santaat Serigne Touba rek ndax moom mat a sant li tax ñu ñëw fii nag mooy maanaam dundal bisub xasida bi te moom rek la ko suñu borom jagleel ci kaw suuf kon saa su nekk rek nañ ko ji santaat fu ñu toll daal di ziar la màggal bu wér a wér ay am mbégte ak kontaante bu baax a baax rek ci àndaat ak suñu mbokki jëwriñ yi ci liggéey bi bisimilah ñu fas yéene tàmbali waxtaan bi daal incha allah. soxna Fatou Kiné kàddu yi am na solo waaw soxna Fatou Kiné waaw ndax ku ne xam na ne le 13 avril la ñuy màggal xasida Sëñ Tuubaa yi mu ne woon démb ci vendredi bi ak tey samedi bi waaw fu nekk nag gan jóge na fa ñëw ci xasida Sëñ Tuubaa yi fas yéene koo bokk ak ñun ci màggal bi. léegi ma doon laaj maanaam gan yi nga xamante ne tey jii dañoo ñëw ngir xasida Sëñ Tuubaa yi rek yëkkati leen fu ne nag gan jóge na fa ñëw waaw naka ngeen di taxawoo gan yi ak naka nga gisee maanaam soxna yi ni taxawoo gan yi ak berndeel beeg yooyu. ak sa soxna Fatou Kiné ñuy tubaat bu baax rek di wax ne dañuy wax jërëjëf Serigne Touba rek saa su nekk ndax am nañ mbégte ak kontaante saa su nekk ba ñu dalee di waaj bis bi ba nii ñu ci egsi tey jii. fan yii yëpp ñu ngi am mbégte bu baax a baax ndax saa su nekk rek li ñuy wax sëriñ bi boo ko dee liggéeyal doo ci sonn te doo ci tàyyi ndax saa su nekk dañuy won boppam fu mu toll ñuy tubaat bu baax mu mel ni niñ ko doon waajalee mucc na ayib lool wax dëgg yàlla ñuy santaat suñu jëwriñu bu baax a baax ndax ñu am pas-pas lan ñu am ak dégg lan ñu am ak doylu la ñu am ak wóolu lañ macha allah lii lépp ñoom la waaye nag dañuy delloowaat lépp ku tedd ki rek muy Serigne Touba Xaadim Rasul ndax moo waral lii tey gan ñi nga xam ne nii nag fu nekk jóge nañ fa itam macha allah daar fa kaal fa yàllaaw dañ leen di ñaanal rek lépp li nga xam ne ni ñoo ngi koy sàkku si fii nii ci bisub xaside bii di la 13 tey jii ci Touba Maroc fii ci Dakhla ñu leen di ñaanal rek suñu borom fay leen aw yiw ci barkeb xaside yi Serigne Touba yi ndax ñun amuñu lu dul xaside yi Serigne Touba yi amuñu lu dul Serigne Touba kon ñun maanaam fépp fuñ nekk rek dañ ko faa war di dundal. kon bu ñu suñu borom jagleelee tey jii ñu génn nekk ci àll bi suñu borom jagleel ñu nekk ay murit saadex di wër di dundal xasida yi Serigne Touba yi dañ ciy santaat Serigne Touba yëg-yëg biñ ci am nag kawe na lool wax dëgg yàlla mais lépp dañ koy delloowaat ku tedd ki rek tañ xam le moom la ci wàllum waajtaay dañuy santaat bu baax a baax ndax waajtaay itam lépp yëfu murit la rek ndax kooku nekk xam na ne murit moom ak pas-pasam murit moom dafa bëri pas-pas lépp lu mu sóobu rek day xam ne dina baax ndax sëriñ bi da ko ciy fekk si ala kulli haal incha allahu rabbi sëriñ bi da ko ciy fekk si kon ñun niñ ko tàmbalee ba nii muy waaj a jeex suba incha allahu rabbi dañuy am mbégte ak kontaante bu baax a baax ndax woote ñu wuy si la yombul ndax dañuy faral di wax naan luye baas de yomb na waaye luye doomu aadama kenn mënu ko ci kaw suuf kon ñun nan santaat Serigne Touba bi mu amee ay ndawam yoo xam ne ni ñu ngi ci àll bi te di ko doxal ay mission kon nañ ko santaat bu baax a baax a baax am nañ mbégte bu baax a baax di santaat suñu jëwriñ yi nga xam ne ni ñoom ñoo ñuy jiite ci liggéey bi ñu ngi leen ciy santaat bu baax a baax di leen wax ne gis nañ liggéey bi macha allah tarfakaal la fa yàllaaw lu dul xasida yi daal neen la kon nañ fonkaat xasida yi nañ doyluwaat xasida yi wóoluwaat xasida yi te xam ne xasida yi rek moo fi nekk leneen nekk fi lu dul xasida yi lu waay jàpp lu nekk yaa ngi nax sa bopp lépp lu waay jàpp lu nekk na ko bàyyi te ñëw ci xasida yi te xam ne xasida yi Serigne Touba yi moo fi nekk lii ñu am tey ku tedd gi de dañu koo liggéeyal ba tax ñun tey jii ñu am ko kon nan ci santaat Serigne Touba bu baax a baax saa su nekk ci biir ci biti muy guddi di bëccëg fépp fuñ nekk ñun murit dañoo war a mën a siggi te xam ne dañoo am lu kenn amut ñu gën koo fonkaat gën koo sellalaat te xam ne xasida yi rekk la leen du xasida yi nañ jëlaat xasida yi doyluwaat ko soppaat ko wóolu ko sëñ Muntaxa dafay faral di wax naan baax sonn bon sonn ngalawaay nañ jël yoon bu baax bi ndax ñu mën a
mel ni suñu ay wayjur buñ juddoo ci baax nekk ci maanaam yoon bu mucc ayib kon ñun ci suñu bu jëm bopp ñoo war a xam ci li nga xam ne ni ci leen juddu nekk ci dañ ko war a mën a fonk suñu bopp pour en cas ëllëg suñuy doom buñ juddoo ñoom itam ñu man topp ci yoon boobu nga xam ne nii ñoo ngi ci woon da koy gën a taw feexeel lool incha allah. waa soxna Fatou Kiné Diagne damaa gis ba ñuy waaj xasida Sëñ Tuubaa yi ba léegi maanaam soxna yi ak yaay faal yi ku nekk am na foo xamante ne dañ la faa teg ñii ngi ci wàllum wàññi ñii ngi ci wàllum dalal gan yi ñii ngi ci wàllum leneen ak leneen ma gis daal ku nekk daal am na fuñ la teg waaw ndax xam nga ne loolu boo ko gisee maanaam mbégte la parce que yow bu fekkee ne li ngay woote mu ci yow nga bëgg Sëñ Tuubaa te jëmmam rek tax tey ji bësam bii ñu koy màggal yaakaar naa fuñ teg nit rek loolu mbégte la ma gis soxna yeeg Baay Faal fu nekk am na fa ñii ci wàllu waañ yeeg ñii ci fépp waaw ma doon laaj daal naka nga gisee loolu daal. Aïssa soxna Kébé comme li nga wax sànq rek ñun murit moom lépp suñu lépp mbégte la événement murit lépp mbégte la muy góor yàlla bi di soxna bi poste yi ñu leen teg Serigne Touba moo leen fa teg. dëgg la te gis nañ ne suñu mbokki soxna yi wormaal nañ leen suñu mbokki góor yàlla yi wormaal nañ leen jox leen gëdd bañ leen war a jox ñoom itam macha allah fañ leen teg matale nañ ko ñuy ñaan rek Serigne Touba yokku leen maanaam pas-pas ak taxawaay bu baax a baax ba maanaam ñu leen di dégg fu nekk rek ndax liggéeyal Serigne Touba ci boppam yomb na yombul te nekk ndaw boo nekkee ndaw dafa metti boo nekkee ndaw saytaane bi da lay soxla diine bi soxla la tey boo amee tuuti loo xam ne ni mbasanti ko nga ji rek ñëw ci diine bi da nga koo war a santewaat yàlla kon ñun ndaw ñi nan santaat yàlla santaat Serigne Touba bu baax a baax moom mi nu jagleel lii tey di wax ne macha allah daal dañ leen di ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ba lii nga xam ne ni moom la nam ma liggéeyee Serigne Touba Xaadim Rasool ñu am ci lu kawee seen njortu lu kawee seen njortu parce que maanaam fii boo fi xoolee ay ndaw ñoo fi ëpp te ñëpp dañoo jóg ngir daani seen doole dimbali ci seen ay wayjur wala dimbali ci seen ay njaboot tey jii ñu dagg seen ay yitte yëpp ñëw teewee si bis bii nii kenn ku ci nekk poste ban la jox nga fonk ko lool mel ni maanaam da lay gënal daal sa bakkan kon loolu sëriñ bi rek moo ko mën ci doomu aadama te sëriñ bi rek moom la ñuy yëgee noonu ba tax ñu fonkee ko noonu kon ñu ngi ko ciy santaat bu baax a baax di la xamal ne Serigne Touba luñ ko sant doyul luñ ko jaglee la doyul dañ koy ñaanal rek suñu borom yokk ay leeram te taasuñ ci barkeem ba maanaam mission bi nga xam ne moom lañ ko bëgg a doxal ñu ndaw ñi suñ borom kattanal ñu dooleel ñu ba mucc ayib lool barke xasida yi. macha allah kàddu yi am na solo macha allah mais soxna Fatou Kiné maanaam dama gis ba ñuy wàcc xasida yi ba léegi bañ waxee le 13 avril maanaam mu des ay 4 mois ay 5 mois mais am na ci soxna yoo xamante ne sax bi xasee biñ ne journée xas dem na ba jege mais pour ñu nelaw sax problème lay doon parce que maanaam bés Sëñ Tuubaa moo nekk bés boo xamante ne boo dee yow yaay faal nga am Pastef di woote ci mbirëb Sëñ Tuubaa te muy dëgg ci yow ñu war a màggal xas de Sëñ Tuubaa yi yow nga nekk soxna doon yaay faal gis na xasida yi ñu ngi koy waajal maanaam mu tere laa nelaw tere laa def yu bëri tant que xasida yi paasewul yow yitte bi nga bëgg a dox doo ko mun a dox ngir xasida Sëñ Tuubaa rek tax maanaam soxna yooyu lan nga leen di wax ak loo leen di soññ. soxna Kiné lañ leen di wax mooy tawfeex ak taysiir rek ndax duñ ko réccu benn yoon ndax dañoo tegu ci yoon bi ñu war a tegu ndax ñun soxna moom ku nekk xam na ne fépp fuñ dugg fu nekk rek bari nañ ay dugg bari nañ ay génn te saytaane maanaam ci suñu biir lay soqoo saa su nekk ndax dañ naan soxna yi moom mooy lool waaye nañ ci santaat borom Touba bu baax ba ñu Serigne Touba boolee ci ñun ñu di ko liggéeyal kon nañ ko ci santaat bu baax a baax maam ba bis bi tàmbalee itam mbokki soxna yi ñu ñàkk a nelaw maanaam lépp ngir bis bi loolu yëg-yëg la te itam pas-pas la ndax doomu aadama bu amul pas-pas du mën a jóg dox ci leen kon nañ santaat borom Touba te xam ne borom Touba moo ñu jagleel lii ñu am tey te képp kuy murit ku nekk deret ji day yëngu fépp fu ñu dem fu nekk dañ ko fay wane kon nañ ci santaat Serigne Touba bu baax a baax di ñaan rek suñu borom gën ñoo dooleel gën ñoo kàttanal ci barke xasida yi
ndéem xasida yi moo tax ñu ñëw fii tey ci barkeb xasida yi nañ ñu gën a dooleel gën ñoo kàttanal ba lépp loo xam ne ni namm nañ koo liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul rek mu kawe suñu njort lool ñun soxna yi nag maa ngi leen di sonniwaat ci xasida yi Serigne Touba yi ndax gis naa ne xasida yi Serigne Touba yi xaw nañ cee néew lool nañ ci góorgóorluwaat ñu defaat ci pas-pas defaat ci bëgg defaat ci yëg-yëg defaat ci yéene ba fépp fu nekk moo xam suñuy kër la moo xam suñuy biti kër la moo xam dañoo génn wala fu mën di nekk dañoo war a mën a jëmmal xasida yi Serigne Touba yi ndax kat yaakaar naa boo nee murit laa moom ah sa yëg-yëg di dox saa su nekk buñ nee événement murit sa deret dutul toog ndax yëg-yëg ba kon yow da ngaa war a mën a fonkaat xasida yi te xam ne fuñ nee événement murit moom xasida du ñàkk mu jolli fa du alxuraan du ñàkk mu jolli fa ndax ku tedd gi moo ñu bàyyee loolu kon nañ ci fonkaat loolu xasida yi bu baax a baax gën koo soppaat gën koo doyloowaat gën koo yaakaaraat gën koo wóoluwaat te xam ne moom rek a fi nekk leneen nekku fi lu dul xasida yi Serigne Touba yi. waaw soxna Fatou Kiné kàddu yi am na solo macha allah taw féexe na soxna Fatou Kiné waaw soxna Fatou Kiné dama gis ba xasida yi jubsee ba léegi dañoo am jëwriñ boo xamante ne maanaam soxna Ndeye Marème mooy soxna si nga xamante ne moo jiite soxna lépp yi nga xamante ne ñëpp ñoo nekk fii ci daayira soxna jaara bii fii ci Maroc Dakhla soxna Ndeye Marème nag daa nekk soxna soo xamante ne soxna su am Pastef la saa su ne day soññ soxna yi maanaam koo xamante ne maanaam affaire yi daayira bi soxna yi nga xamante ne maanaam daayira fonk ñu ko yenn fonk yi pour ñëw daayira problème lay doon soxna Ndeye Marème à chaque fois rek mu ngi soññ soxna yi bu liggéey amee kër Sëñ Touba lu ñu war a def fii mu ngi woo soxna yi di envoyé message waa soxna Ndeye Marème maanaam lan nga koy wax ci loolu. ak sa soxna Kidé jëwriñ soxna Ndeye Marème ñu ngi koy nuyuwaale de passage di ko ñaanal tawféex ak taysir di ko wax ne yéen bi diis na lool waaye barke Serigne Touba dina oyof toy ci kawam ndax liggéeyal Serigne Touba bépp ndaw bu koy def rek doo ko rëccu rawatina nga nekk ci jëwriñ ndax nekk jëwriñ dafa metti lu nekk ngay dégg waaye nag Seexul Xadim moo lay dimbali ndax da nga dégg lu nekk waaye da nga am xol boo xam ne ni da nga ko mën a accepté maanaam toyloo ko muñ ko te xam ne li nga nekk njiit la gis nañ ko si jëmmam jooju kon dañ koy ñaanal rek suñu borom gën a woyofal yan bi bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla ñun de biñ dugg see ci daara jeeg léegi yàggut waaye santaat nañ ci borom Touba bu baax a baax ci jëmmam jooju ndax maanaam jëmmam rek ab soññeeku la jëmmam rek nga xool ko nii ab soññeeku na kon dañ ci santaat Serigne Touba bu baax a baax di ko ñaanal bu baax a baax suñ borom gën koo dooleel gën koo kattanal ci barkeb xasiiday Serigne Touba yi ak mboolem jëwriñ rawatina jëwriñ suñ Ousmane itam suñ borom gën leen a doole daal ba maanaam li nga xam ne ni mën nañ koo liggéeyal Serigne Touba fii nii ci Maroc Dakhla suñu borom àggale seen ay yéene ba mu gën a kawe seen ay njort lool ci barkeb xasida yi ñu ngi ko koy ñaanal di ko wax na nag massa coono rek ndax yan bi moom diis na waaye nag lépp tawfeexu sëriñ bi la liggéeyal Serigne Touba rek moo ko jar leneen jëru ko te yan boo yan woon bu liggéeyal Serigne Touba day gën a diis lool kon buñ ko maanaam déggaatee bu baax rek ñun dañ koy ñaanalaat bu baax a baax rek di ko waxal ne ko maam yan bi daal macha allah tawfeex ak taysir rek la ci jànkonteel bu sooy borom Touba waaw ak mbégte rek. kaddu yi am na solo macha allah soxna Fatou Kiné Diagne lañ invité woon ci plateau bi mais lim soñu soxna yeeg lay faal yi tubaar fakala macha allah am na solo kaddu yi jërëjëf mbokk yi. salaatan wa salaaman la yura mislul wa ma liman sala